asalaamaaleykum mbokk internet yi ñoo ngi fii ci Lompoul-sur-Mer ci centre de pêche bi ñu fas yéene dégtal leen maanaam expliquer leen fii nan la jigéen ñi ak période campagne bi nan la jigéen ñi di liggéey ci siin bi nan la ñuy transformer jën yi nuñ koy defee di def ay tàmbajang géej defar yéet beeg affaire yooyu quoi vraiment bu ñu jógee fi ñu dem di tefet bi wax leen nan la mool yi di demee géej ak bu ñu dikkee nan la ñuy interdit xam nga wax leen affaire yëpp nu muy demee quoi vraiment après képp koo xam ne yag incha allah loolu soxal na rek mën nga ñu xoj ci Lompoul TV. commencé xool après dugg si biir siin bi xool jigéen nan la ñuy defaree géej yi ni ñuy soppee jën yi ni ñu koy weere ni ñu koy sale ni ñu koy xorome quoi ñu après ñu xool leen quoi. ngeen xam ne fii Lompoul fii ay jigéen yu jàmbaare ñoo fi nekk ay jigéen yoo xam ne maanaam ay jigéen yu góorgóorlu ay jigéen yoo xam ne dañoo bëgg am dara ay jigéen yoo xam ne maanaam ay jigéen lañu yoo xam ne ñuy jàmbaare am xam-xam boo xam ne vraiment képp ku leen accompagner rek daan jëm bu soobee yàlla quoi après ñu dem ñu xool daal ñu filmer leen jigéen ñu xool nan la ñuy transformer jën gis ngeen fii gis ngeen lii mooy kong bi léegi lii nii tumbulaan la tumbulaan bi moo nekk nii kong bi moo nekk nii lii fayur bi la moo la ñuy def nii léegi su ko defee ñoom dañ koy xooj ba mu kii après ñu waas dañ koy waas dal di ko xooj léegi buñ ko waasee xooj ko léegi ñu dal di ko jël dal di ko xorom dal di ko weer léegi suñ ko weeree ba mu kii après ñu jëlaat ko dal di ko defaat si ay dàmb léegi buñ ko defee si ay dàmb léegi dañ koy nupp jël ay saaku muur si léegi buñ jëlee saaku yi muur si léegi dèjà ñoom léegi dañ koy bàyyi fii léegi su ko defee ay dafa am baana dañuy jóge ay Touba ñëw fii di ko jënd quoi mais depuis biñ ko commencé depuis daaw ba ren gis nga affaire ni mu baree fii gis nga ci taabal yi ñu baree ay sàmm jën yooyu quoi léegi affaire yaa ngi ciy bëri trop ndax fi ñu toll nii affaire bi dafa laal siin bi sax affaire commune bi dafa laal siin bi quoi moo tax léegi lépp doxul gis nga jigéen ñi moom dañuy sali weer teg fii léegi pour ñu gis ku leen ji ku jënd sax problème la dax noonu ko pare nañ noonu do waaw lii mooy lii mooy sol bi dañ koy waas léegi su ko defee dañ koy xolli der bi la ñuy xolli dal di ko def daaru tàmbajeng la lii itam tàmbajeng sol la quoi tàmbajeng sol moo nekk nii quoi waaw lii fayur la fayur bi moo nekk nii ba tey fayur bee nekk nii ba tey quoi fayur bi moo nekk nii moo nekkaat nii encore une fois fii jigéen ñi noonu lañ sonne ndeysaan gis nga kii bi nii ni mu demee nii gis nga léegi lii lañ def fii quoi lii korooñ la dañ koy waas nag jarul fee lañ ko waroon yóbbu glacé ko weer ko fu mais jarul ñu indi fii mujj dañ ko indi fii def ko daaru tàmbajeng noonu nag prix bu feebal lañ ko mujj def ci tàmbajeng quoi vraiment gis ngeen daal action bi ni mu demee nii daal la demee daal mu ngi nii siin baa ngi nii la ñu defaree siinu Lompoul mu ngi nii macha allah waaw manqué wul jën dara manqué wul jën yaa ngi fi ne xutar jigéen ñi defar ko mais prix daal mooy seen problème waaw prix daal mooy seen problème la baaj léegi ndox lañ fi def ak korooñ bi ak korooñ ak maan ak daagaat moom lañ boole nii dal di ko def xorom dal di ko nëpp léegi dañ koy nëpp ba mu yàgg tuuti après ñu génne ko léegi suñ ko génnee ñu dal di ko weer buñ ko weeree après ñu xaar baana ñu jaay leen. maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant ndax fii jafe-jafe bi bari na ndax jafe-jafe bi lu ne mu ngi fi ndax ci géej gi la ñuy yëngu ñun ñooy jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngu si géej gi affaire soppali jën yi nag bu gaal gi te jàppee jën yi bu bees bi da nga koy yóbbu nga peese ji ko basu boo ko peese basu nga jaay ko mareyeur yi léegi bi nga xam ne da nga ko war a dafa yàqu nag ba fa nag nga war ko soppali fii si tefes nga war ko soppali fii ci siin bi léegi boo ko soppalee fii ci siin bi da ngay jël sa baaj raxas ba mu set sa baaj ba mu set géej say jën raxas ko ba mu set tànk si ndoxum géej bi sotti si baaj bi jënd saaku xorom kib ba def natt xorom bi def si limité xorom bi daal natt ko def si yëngal ba nga xam ne yëngu na ci sa set nag ñun duñu liggéey loo xam ne setul lu set rek la ñu liggéey nga jël sa jën dugal si biir xorom ba mu saf ba xoromee ba mu saf nga daal di setti def sa tóoj xaar baana léeg-léeg baana yi nag dañuy yéex a ñëw loolu itam si jafe-jafe bi la am xorom bi itam si jafe-jafe la kon nag loo xam ne daf ñu yombalal rek bu duggee rek sawar nañ ci waaw maanaam yow léegi fii nii maanaam yan ay jigéen ñoo ñëw fii di jënd wala ay góor ñoo ñëw fii wala yéen di ngeen jaayandoo affaire bi qualité lépp mën nga xëy benn bés jaayandoo lu bari wala par tuuti la ñu jënd wala par nu parce que gis naa ne affaire bi bari na fi trop dafa mel ne seen jaay bi doxul noonu daal. baana yi dañoo duggagul am na ñoo xam ne yëg nañu
jën am na ñoo xam ne yëg nañu géej gi am na waaye amuñu xaalis buñ moyal boo xam ne bii war nañoo mën a dugg am na ñoo xam ne commencé nañoo dugg waaye tuuti la ñuy jënd damaareegul bu baax daal waaye mën na am bu demee ba ñu yëg campagne bi ubbi na mën na am bu damaare si kanam tuuti. yow daal ni ma la déggee maanaam si sa biir wax dama ci jàngat loo xam ne defe naa ne daal yow li ma la déggee dafa mel ni soxla ngeen ay financement soxla ngeen ñu leen accompagner soxla ngeen dimbalu état waroon a def yow jigéen si boo si duggee nga dugal sa loxo sa jëkkër dugal sa loxo da koy indil yombal daal da koy gën a yombal daal day gën tax kër gi naat te luy naatal kër rek war nañ cee sawar luy wàññi kër gannaaw nag dañ cee war a génn waaye luy naatal kër dañ cee war a dugg. waaw mère Binta ñoo ngi lay remercier bu baax di la gërëm si interview bi nga def ni ci Lompoul TV.